saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. a'uuzu billah bismillah inni waliyallah wa ma tawfiq la illa billah. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokki jamaatu ahibaa Cheikh Al Hasan ñoo ngi leen di nuyu kenn ku sa tur sa sant di leen baal xaq di leen baalu xaq di sàkku si ngeen baal ñu xaq di nuyu ak a siyaare ak a ñaanal xalifatul aam li taifatul muridin ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom subhanahu wa taala may ko fan gudd lool waa ànd ak wér noonu la ñuy ñaanalee sëriñ Abdou Khadar buntu kër Serigne Darou Assane suñu borom subhanahu wa taala may ko fan gudd lool te ànd ak wér noonu la ñuy ñaanalee suñu way dawlu yi suñu borom subhanahu wa taala yokk seeni leer te taamu seeni barke te yërëm leen te leeral seeni diwaan noonu la ñuy ñaanalee suñu way tawat yi suñu borom subhanahu wa taala fëgg seeni bopp ba mën a dellu seeni yitte xam naa di am contentement sans samedi tey ñu amale ko fii di bis boo xam ne nii ñëpp lu ko bàyyi xel muy way dawlu tey ñu ngi amal benn bis muy ñaanal way dawlu di ñu siyaare ak a ñaanal ñi fi teew ñëpp di wax ne tey suñu programme tey ñu ngi ko tëkk rek si ñetti tomb di nuyu suñu féete ñi suñu càmmoñ si sëñ Mandiaye Hassan moo ñu defal kàddu gu njëkk gi muy culture bi macha allah di kàddu ñaareel gi di sëriñ Mandiaye moo ñu defal kàddu kër gi muy kër sëriñ Mbaye Seck bi ci topp synthèse lay doon président sëriñ Bàcci Ndiaye moo ñu koy defal xam naa dañuy jox rek sëriñ Xaadim Ndiaye mu dalal na suñu gan gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daairatu jamaat ahibaa Cheikh Hassane Touba Kër Wele dee nuyu kenn kun sutur ak sant jësine xalif sena kul murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaana borom bi subhaana wa taala mu defal ko fan gudd daan ak wér waaye noo leen ko ñaan rek xam si na moo fi toog jotaayu Cheikh Darou Assane Cheikh Abdou Khadar moom mi ñu ko ñaana borom bi subhaana wa taala mu defal ko fan guddal ku wér ba mbooree naa xam naado ngi liggéeyu si kër gi waaye naado ngi liggéeyu si lislaam borom bi subhaanahu wa taala kàttanal ko bu àgg si barke Cheikh Xadim waaye it noonu lay ñaanee suñu way faatu borom bi subhaanahu wa taala yeesal yéen maan si ñoom di ñaana tamit suñu way tawa suñu borom saafaral seen jàngula ba ñu dellu seen yitte si barke Cheikh Xadim ginnaaw loolu nag ñi am ak kontaante ci bis bu tedd bi xam si ne moom lay teew muy bis ban mooy bisu ñaanal way faat yu xam si na ñu ne ñoom ñu àndoon liggéey bi su mboroom dogal ñu xëy daa di ñuy daay dëddu àdduna di jaajëfal bu baax su gan gu tedd gi xam si ne moom lay am muy Serigne Mandiaye Hassan Asahir muy gan gu masha Allah mu nekk gan gu yàlla su moom dogal ko mu nekk gan gu bàkkeel te mu nekk tamit gan goo xam si na yàgg naa taxaw yàgg naa ñëw si koñ bi fii di Kër Wele ñu koy daral bu baax waaye tamit bara boobu tamit dañ koy ibbi rek si tomb bi xam si na moom lañ fas yéene waxtaanee muy ban tomb muy waxtaanee way faatu foofu la tomb bi daay jëm kenn ku ne nag su ñun nga mën a xam ne bis bii ñu woote tey suñu boroom dogal na nga fekke ko waaye ëllëg suñu boroom mën naa def nga bañ kaa fekkee nga wuute ko loolu tamit kenn ku ne nga bàyyi sa xel ndax boo xaraatee daaw bañ ko amalee am na ñu ko fekkee woon toog si jataay bi ren suñu boroom dogal na ñoom it wuute nañ lii xam si ne mooy jataay bi kon it kenn képp xam ne teew nga fi nga daal di bàyyi loolu xel bu baax xam ne jataay bi lu tax ñu daa koy woote mooy lan mooy ñaanal ñi xam si ne ñoom ñoo àndoon li xam si ne mooy liggéey bi kon gan gii xam si ne moom lay am muy Serigne Mandiaye Hassan Asahir
nañ ko diglu si toom yi xam si ne moom la fas yéene waxtaanee muy ñaanal way faatu te mu nekk lu am solo lool si dundu doomu aadama ndax kat nekk na loo xam si ne nit ki bu mu faatoo deseetul dara si àdduna lu dul léegi ñu tourné ñam fa bàyyi ñu koy ñaanal. kon nag ñu jox suñ gan gi xam si na moom lañ am muy Serigne Moundiaye Hassane Assahir ñu daa koy diglu lépp loo xam ne wax na ko ñu jéem a fexe ba jëfe ko di ko jox kàddu naan bisimilah nag sëriñ bi. auzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa xaytu nqada aw rakada. naqulu baada al ibtida bil basmala walhamdi wassalati thumma alxawqala. rabbi ain al abda li yutimma al qasd awnaka ya muin wa bika nastain wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi yëkkati nuyoo lislaam boobu di ko jëme ci kenn ku ne ci yéen te di ko ci jox la yelloo ak wàccuwaayam. di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala jataay bi mu boole ko ci jataay yi mu gërëm ci barkeb sëriñ bi. ni ko bokk yi jiitu waxe léegi rek lañu tàmbalee tey ñaanal kilifa yi suñu borom yàggal leen fi lool waaye dawle yi suñu borom dolli leen yërëm ak njéggal. noonu itam suñu borom dolli leenu kàttan ak wér te xéer ñu ci jaamu yàlla te nangul na ko ci barkeb sëriñ bi. ni ko mbokk mi waxe léegi bis bi bis bu am solo la boo xam ne warteef la ci képp koo xam ne sa mbokkum jullit da ngeen bokkoon di dund yàlla dogal mu jiitu la barzaq. rawatina koo xam ne mbokk la mu sa ci yow rawatina woy jur gën caa rawati nga di ko fàttaliku di ko ñaanal saa su ne ndax loolu rekk lañ dese. ndax aji faatu ji dañuy wax ne daa mel ne ku lab ci géej ku lab ci géej nag ku ko labbanti rek la bëgg. kon noonu la ñu mel te doomu aadama ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek moo ca demee moo noonu rek la demee. ida mata bnu aadama inqataa amaluhu illa min thalathin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladun saalihun yad'u lahu. su doomu aadama faatoo nee na jëfam yépp day arrêté lu mu doon def ci lu baax rek dagg na duutu am yoolub julli amatu yoolu azaka yoolu aj makka yoolub koor yoolub saraxe dox ak bokk lépp lu baax lu mu doon def ci adduna rek yool ba dog na dara duutu ko fekke ci. yéen tamit ne ba mu des ñett rek day la yool ba di wéy di ko fa fekk mooy li ñuy tudde sadaxa jaariya mooy sarax buy daw. masalan garab goo jëmbatoon bàyyi fi garab ga ne fa di dund nit ñi di ko kerloo di ca jariñu picc sax bu naawee dal ca dagg caw xob defar am tàggam yool ba fekk la fa nga tëdd. robinet boo xëccoon ci mbedd mi ñu di ca root mbaa teen boo bën noonu forage boo bën noonu mooy lépp lu am njariñ loo fi bàyyi nit ñi di ko jariñoo. école boo tabaxoon daara dégg nga loo xam ne nga ko fi bàyyi woon nit ñi di ko jariñoo li fekk ña ngi koy jariñoo yool bi di la fekk fa nga tëdd loolu la ñu tuddee sadaxa jaariya. ñaareel bi mooy xam-xam boo jàngale woon ba fi koo jàngaloon nga jëkk ko faatu bàyyi ko fi mu di sa xam-xam ba di ko jariñoo waaye di ko jàngal ñeneen kooku kum jàngal kooku kam jàngal ba addunay tukki xam-xam boobu di wéy yool bi di la fekk fu nga tëdd. ñetteel bi mooy lan doom ju baax joo fi bàyyi mu di la ñaanal. kon ñett yi moom la doomu aadama dese bu faatoo moo tax bis bii di bis bu am solo day tàbbi ci waladun saalihun yad'u lahu doom ju baax ju lay ñaanal. doom nag ñaari doom la doomu dañuy dox doomi deret ak doomi xol. doomi deret mooy ki nga jur sa geño doomi xol mooy koo xam ne ci pas-pas a leen boole pas-pas moo leen boole. waaye itam nag bokk yu baax yi nga fi bàyyi woon it ñu di la ñaanal loolu day tàbbi ca booba wëllëre yoo fi bàyyi woon ñoo bokkaloon di yëngu ci mbir lu mel ne daayira bi nga wan leen gannaaw ñu di la ñaanal loola day tàbbi ca wala dun saalihun yad'u lahu loola day jës yi des la di ñu yàlla aji faata jooju. moo tax bis bi doo am solo yàlla na suñu borom nangu mboole lañu fi jàng ci alxuraan ak xasida te jotale ci mboolem way dawlu julli ñëpp ndax suñu borom yërëm na yaatu na lool. waxtaan wi nag niñ ko wax sàkko woon
day jëm ci wàllu googu rek mooy fàttalante ci lu jëm ci wàllu dee. waxtaan wi du neex moom du neex dana dëggu nag incha allah waaye du neex moom ndax li ñuy fàttali ko moom kenn ci ñun du bëgg a dégg sax tur wi rek doo ko bëgg a dégg koo ne yàlla nga dem àjjana mu ne amin waaye yàlla nga dee mu ne déedéet te nit mënut a dem àjjana te deewul dee mooy buntub dem àjjana mooy buntub dem safaan ba it wala yaasu bi la yàlla musal bu jàmm moo tax kon lu mat a fàttaliku la ci waajtaayu dee waajtaay bi nga xam ne nit ki war na ko waajale boppam moom ci jëmmi boppam bi mu faatoogul waajale ko boppam ngir day ñëw waaye bu tollee ba dem ba mënul boppam ci wéra di tëral ko ña ko jege ci bokki waajtaay wañ war a waaj ak nañ koy war a toppatoo loolee nit ñi dañ ko war a xam te nit ñi luñ umpale la nit ñi dañoo umpale ni ñu toppatoo jarak ni ñu koy toppatoo nit ñi dañ koo umpale bari na yoo xam ne ñi ngi koy jegele jarak te wurta jege jarak da koy lor ki tëdd na laaj bu amatuñ ñoom yaakaar am na ci xeeti nit ñoo xam ne sax waruñu koo jege yooyu incha allah dana leer ci waxtaan wi waaye daan waxtaane it bu ko waxtu mayee génnuk ruux ndax loolu it day delloo si nit ki mu bàyyi xel ne adduna bi gàtt na lool te ni ko Serigne Sam waxe ci téeréem bi rek li fi nit di dund li muy gàtt li fi nit di dund moo ko gën a gàtt dundam soose li muy gàtt lam ci man dara moo ko gën a gàtt te kon doomu aadama ku xeebu la doomu aadama ku xeebu la bu xamee boppam sëriñ Maguette kenn la ci magi sëñ Dawla Sane daana wax ne booy réylu nee na duggal ci wane wi summee ko ba set wecc rek xool sa bopp da nga xam ne doo dara yow moom boo duggee ci wane wi summi ko ba dara wëru la nga xool sa jëmm ji da ngay xam ne ko xeebu nga loolu bind bu gàtt la waaye bu mën a dellu si nit ki la ci bàyyi xel boo xam ne moom du dara saa soo jàppee ne sa bopp dara nga rek yaa ngi loroo nit daa war a toroxlu man tawaada irtafa borom xam ne ku toroxlu yàlla yëkkati la moo tax bunt boobu lañ bëgg a waxtaane insha allahu taala lii ni ciy wax itam sunu yaakaar adduna ala sëñ Tuubaa mii nga xam ne dégg nañ ba tàyyi mu wax ne képp ko aju ci man texe na kullu muridin bi yelusu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu ku aju ci man texe nga te mucc nga ci lori adduna alaxira ñi ma yaakaar seen yaakaar du tas ñaan na borom sax ne ko ku yaakaaram nar a tas bu mu ma siyaar si bul tas mukk yaakaari ku may siyaar waaye ku na ma texee di sax bu mu ñëw di ma siyaar kon li mu bëgg a wax foofu rek mooy moom wax yu neex yooyu lii may bëgg a wax moo ko bind maam yu neex yooyu mu wax nga xam ne kullu muridin bi yelusu yasaadu ku aju ci man day taxe adduna alaxira loolu lu neex la ci xolub murid bi waaye lii may bëgg a wax mu jëm ci wàllu dee ak la ci aju sëñ Tuubaa ko wax loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xel loolu lañ cey dégg mooy sëñ bi daa fawut woon foluwut sëñ Tuubaa daa fawut woon foluwut sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bayit woowu ma jàng léegi mooy sëñ Tuubaa nag képp aju ci man da nga texe bi mu ko yëgee moom da doon jooy bi mu déggee bayit yi day jooy mett ñu laaj ko lu ko waral mu ne man damaa xool ba xam man murid la am déet ndax sëñ bi nangul la ma sax murid tam déet ak sëñ Lamine Diop Dagana nam toll ba kon ca mag ñi àndoon sëñ bi kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu ko defee ñu xam ne adduna jii nu nekk lu gàtt la ni ma ko waxoon léegi adduna ëllëg yamal xiyaam des na ko indi ci péncum yàlla muy màggat moo xam ni ko suñ tuma misaale bu doon jëmmi doomu aadama gët ya daa dagg def ay laas tuñ ya dagg gémmiñ nga xuur yaram yépp ras su xaxtandi ko xet ga mi àndal mënoo koo noyyi sagare ba bu ne tëll ci péncum yàlla nee na bu ko bindee yëpp séenée dañuy wax naouzu billahi min hadihi al qabihati shawha yàlla nu yàlla musal ci màggat mu ñaaw mu ras mii daal di wax ne ñu ne ko mu ne leen de kii de mooy adduna ji ngeen doon xëccoo màggat mii ngeen di muslu tey de mooy adduna mi ngeen doon xëccoo moo taxoon ngeen doon iñaanante ci seen biir moo taxoon ngeen doon bañante ci seen biir moo taxoon ngeen di tuurante ay der ci seen biir moo taxoon ngeen di jël àq seen moroom ci lu dul dëgg moo taxoon ngeen di dog ak bokk adduna taxoon ngeen di dog bokk moo taxoon ngeen di warante ngir poñeetum adduna
bu boobaa nag ñu daal di suñu borom ne daal di digal adduna ne ko wéyal sawara. adduna daal ne yaa ilaahi ayna ahibaa'i wa atbaa'i wa ashbaa'i mu ne waaw de nee nga ma danaa dem sawara de waaye man adduna ana sama gaaña sama soppe ya ña ma soppoon ana ñëw ana ña ma toppoon ana ña àndoon ak man ñu ne leen yéen jóg leen seen kilifa jóg na ñu ànd mbooloo ma gurguru wuti sawara wala yaasu fa yumarun biha ila naar maaha wala yaasu billah. Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la woon bokk na ci ñi ëpp ñu nettali xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax na ko Abu Hurayra ndax bëgg nga ma wan la adduna ni mel ne ma ne ko kay yow yonent yàlla bi wan ma nee na ma ànd ak man ba ci benn santaare ab santaare xëy na ñu ne man ci àll dañ ko xam mooy fi ñu daan bu ñu suqee fañ koy tuur mooy ab sën rek kon ñu xamul ab santaare xëy na ñi ne surtout ndaw ñi dañu xam ab santaare waaye bu dee ci àll ba mooy fañ daan tuur boo suqee dem tuuri ko ci àll ba bu nawet jotee ñu di ko fiimee tool yi maanaam mbalit mag lépp fa lay ne lépp lu bon lu ñu tuuri fa lañ koy tuur loolu may sën nee mu ne ma xoolal yéen tamit moo na si naw ba ne ko xoolal lii de ay yaxi doomi aadama la ay yax lii ay kàng la ay boppi doomu aadama yoo xam ne la ci réew lépp ay boppi kese moo fi des ay yaxa fi des lii aw ñam wu farox la furi yi gënoon a neex mi ngi nii tey mi ngi nii farox munu yaa ngi nii dar say bakkan mënoo ko noy ngir xet bu ñaaw xot bon lu ne mu ne ko xoolal fi mujj mu ne ko addunaa ngi nii adduna mbii day moo tax nit ñi di iñaanante bay attana jël jaasi jël ngànnaay jëm ci kaw nit wala jël aw làmmiñ yàq deru doomu aadama ndax nit mën nañ koo rey ñaari yoon mën nañ koy rey maddiyan wa ma'nawiyan maddiyan mooy nga faat ko bakkanam ñu robi ko ma'nawiyan mooy nga yàq deram bu duutu mën a génn ci mbedd mi loolu moo yées te lu baree bari la ci jamono lu baree bari la bari waa na ñoo xam ne mënuñoo génn seen bundu kër ngir nit ñoo leen tuumaal loo xam ne ni dara laale wu ca bañ di leen ko xoolal di leen ko fu ñu génn ñu joxe ñu leen loolu dañ bàyyi xel ne aqal joxoon ëllëg yoo xam bala nga jéggi siraat da nga koo fay borom te Sëñ Tuubaa nee na taflis nañu ci yàlla musal taflis mooy lan nga dem yomal xëy yóbbaale yiwu baree bari ay koor ay julli ay jàng xaside jàng alxuraan yiwu bari nga yóbbu ko ñëpp di ko naw di lay yéem waaye xasoon nga kii saaga woon nga kii tuumaaloon nga kee yàqoon nga derub kee nangam ak nangam kee ñëw taxaw ne man kat saa borom kii damaa amee la nangam mun a fay ko nga jël si lu baax fay kee ne damaa xasoon mun a fayal kee ne saaga woon na ma kee ne yàqoon na saab der moo ma teewoon a génn adduna fu munuma woon a génn ndax dafaa yàqoon sama der ñu na fayal ngay fay di fay ba la nga amoon ci lu baax lépp jeex nee na ba borom àq yi des di fayu te yow amutoo loo fayee xam nga nu ñu defa borom àq yi am nañ ay bakkaar yu ñeen woon ñoom ñu jël seeni bakkaar sëf la ko ba nga diis gan duñ ci yem waaye ñuy joxoñ la ne wéyee sawara loolu mooy taflis mooy pertement wala yasubillah moo tax lu mat nit mën naa ameel yàlla mën naa def bakkaar yu bari digganteem ak boromam bu ko tuubee suñu borom mën na koy jéggal su ko tuubul suñu borom ci yërmande bu ko neexee mu jéggal waaye ak sa diggante sa mbokkum jullit moom rek moo la ko mën a jéggal bu la ko jéggalul faw da nga ko fay yomal xiyam ca sa yiw bu baax soo amul yiw bu baax mbaa mu jeex da nga yenu ay bakkaaram wane yasubillahi taala moo tax sëriñ bi ci boo demee ci Silkul Jawaahir fi axbaari sarair téere bu rëy la boo xam ne bu mat di yër la lépp lu jëm ci mbirum adduna ak alaaxira ak li aju ci bakkan ak ruux ajjana ak sawara lu ci nekk lu ne sëñ bi leeral nañu ko ba mu leer nañ ñi moom wàcc na nun noo des nee na boroom xam-xam ne dañuy wax ne dee day du ceege na ak jeex la du ak dogoo ak adduna déedéet du ceege ne ruux gi mooy teqale ko yaram yi rek déedéet du teqaloo say bokk wala say xamee waaye bunt la boo xam ne daa dox diggante nit ki ak kërug adduna gii ak kërug alaaxira gee mooy bunt boo xam ne mooy jële nit ci adduna ji yóbbu ko ca kër gee di alaaxira intiqaalun min daarin ila daarin uxra wa tabaddu xaalin ila ahwaalin ila xaalin soppiku mbir mooy ni nga doon dund ci adduna ni nga doon soo demee yamal xiyaam dund ko lépp day sensé day soppeeku nee na mooy musiba mi gën a rëy moom dee a'zamul masaa'ib mooy musiba mi gën a rëy moo gën a metti
wa a'zamu minhu min al ghaflati anhu la gën a métti mooy sàggane ko sàggane sa bopp ba dee ñëw moo gën a garaaw dee it nee na moo gën a tar lu ko jiitu maanaam tar-tari adduna lu mu metti ak lu bu la son borom tegal feebar bu gën a metti lu mu tar-tar bu dee ñëwee dee moo gën a metti loola waaye bu dee jàll leneen la ci topp moo gën a metti wa ma ba'dahu ashaddu minhu loolu du sama yow waxi Sëñ Tuubaa la boo demee Sirkul Jawaahir fekk ko ca Sëñ Tuubaa mii waxoon na ko aju ci man taxe mooy wax lii dañu wax ne ëllëg malakul mawti bu njëkk bi mu daan jël ci ruuxi doomu aadama yi da daan ñëw ñu di ko gis jëxëran xëy na soos ci kër ñu xam ne day jël si nit ñu di ko gis jëxëran waaye neen am na Seydina Muusaa alayhi salaam moo ko pes foq benn bët bi moo tax buy ñëw kenn du ko teg bët day nëbbu da ngay nekk ak nit nii ba yàgg rek mën a seen tam doo xam fu ko malakul mawti jaar ba roccuk ruuxam lu doy waar la imam Suyuti Sëñ Tuubaa nee na imam Suyuti radiyallahu anhu nee na wax na ci téeréem bi ñuy wax Bushral Kaib bi liqaa'il mawla al habib nee na Bilaal ibn Saad daa génne benn hadis wax ne innakum lan taxluqu lil fanaa wa innama xuliqtum lil abad wal xuluud walakinakum tantaqiluuna min daarin ila daar nee na yéen doomu aadama na ngeen xam ne binduñu leen ngir ngeen jeex dañ leen bind ngir ngeen sax ba faw doomu aadama du jeex day sax nit du jeex day sax waaye kay lii leen bind mooy da ngeen lii leen bind ngir da ngeen tuxoo ci kër gii ngeen nekkoon dem ci geneen kër gee mooy tuxoo adduna dem alaxira waaye nit du jeex nit dañ naan dafay bàyyi ko waaye nit du jeex bu fi daa bàyyi ko fii mu ne dem ci geneen kër intixaal la tuxu Ibnul Xayyim dafa wax ne bakkanam doomu aadama am na ñeenti kër la am doomu aadama bu ne yenti kër la am kër gu ci nekk gum njëkk a dund rek ga ca topp moo gën a rëy googa kër gu njëkk gi mooy lan biiru bi yaayam doomu aadama bakkan doomu aadama biiru bi yaayam mooy këram gi mu njëkk a sañ ci dëkke ko du fa yàgg juróom-ñeenti weer la fay def muy biir muy kër gu xat tàng jir dégg nga lu yaayam dunde wut mënu koo dunde ci biir foofa boromam képp moo koy fekk ak secret boromam xat na lool su ci jógee geneen kër gi mi sañcaat mooy kër gu adduna gii gis nga adduna ni mu gën a yaatoo biiru bi yaayam adduna ni mu gën a yaatoo biiru bi yaayam su fa toxoo ma ngay jëm geneen kër gan barzaq la jëm barzaq itam ni adduna gën a yaatoo biir noonu la barzaq gën a yaatoo adduna ni mu gën a yaatoo biiru sa way jur bu jigéen noonu la barzaq gën a yaatoo adduna googa gën a yaatu su fa jógee dem gan geneen kër mooy daarul xuluut kër ga ñuy sax benn muy àjjana mbaa mi sawara wala yasubillah foofa it moo gën a yaatu barzaq loolu la Ibnul Xayyim al Jawzi yi wax ca téeram yooyu lu mat a bàyyi xel la boo demee ci téere bi ñuy wax Bushral Kaib sëñ bi nee na Ibnu Abi Dunya dafa war génne benn xadis man mursal la ci jële ko ci Amir mi xadis man marfon la ni mu ne misaalum jullit bi nga xam ne mooy génn ci adduna daa mel ne liir buy génn ci biiru bi yaayam jullit buy génn adduna nee dafa mel ne liir buy génn ci biiru bi yaayam nee su xasee génn ci biiru bi yaayam day dal di jooy nekk nee na noonu jullit bi aji gëm yàlla ji noonu la mel su génn ci adduna ba jëm ci borom subhaanahu wa taala du bëgg a dellu siwaat adduna mukk ni nga bañ a delluwaat sa biiru bi yaay noonu la aji gëm ji yàlla ji dëgg bu génnee adduna noonu lay bañ a dellu siwaat adduna ndax génn ci këru xat-xat génn ci kër goo xam ne nii ay naqar dong ay coonay kese ay problème kese la kon ni liir bi bañ a delluwaat ci biiru bi yaayam ba tax ko di jooy noonu la jullit bi dëgg di bañ a dellu siwaat adduna léeg-léeg nga dégg mu naan nangam de moo ko naan def dellu di judduwaat kenn bëggutu judduwaat ay wax la rek waaye kenn bëggutu judduwaat delluwaat si biir bi yaayam kenn bëggu noonu yi ko nit bañee nag noonu la aji gëm yàlla ji bañee bu faatoo di dellu siwaat adduna beneen xadis yi nga wax ne yonent salaam moo wax ne asbaha hada murtajilan min ad-dunya fa in kaana qad radiyallahu anhu fala yasurru an yarji'a ila ad-dunya kama la yasurru ahadukum an yarji'a ila batni ummi
nee na su fekkee ne nit ki daa génn àdduna te bi mu ngi àdduna wóor na ko ne ngërëmal yàlla lay fekki ni liir bi bañ a delluwaat ci biiru bi yaayam noonu lay bañ a dellusiwaat àdduna ndax ngërëm lu yor na ko ne ngërëmal yàlla lay fekki kon xam naa dañuy tënk ci tomb boobu tomb bu ñaareel bi mooy lan ndax waxtu wi mooy ngëneel yi dee dafa am ngëneel ay ngëneel faatu ay ngëneel la am yoo xam ne jullit war na koo xemmem jullit war naa xemmem ngëneel yi nekk ci dee doy na ci sëkk li sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne tuhfatul mu'minil mawt neexal bi gën a dàq ci neexalub jullit mooy dee jullit li dàq ci moom mooy dee loolu nag sama classe bi bari bëgguñu ko dégg waaye sallallahu alayhi wa sallam mu yàlla yëliwun ci ñun moo ne dee moo dàq ci jullit saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye